asalaamaaleykum tey dañuy ñëw ci ki nga xam ne dafa moom day wax ne dafa bëggoon ñu wax dëgg-dëgg ban waxtu mooy waxtu dog koor ci li yàlla jàngale ak ban waxtu lañu war a arrêté xëdd te yaakaar naa ne loolu ku seetaan vidéo bi weesu ñu def ko ci wàllu koor loolu mën na la leer xam naa ñu ñëw rek dolli ci quelques précisions ngir nit ñi gën a mën a xamal seen bopp daal. ndax kem ni ma ko waxee wàllu koor defoon nañ ci vidéo depuis 2018 muy vidéo 24 te it nag mu am loo xam ne dinañ ko bàyyiloo xel ñi nga xam ne dañuy seetaan vidéo yi wala ñuy déglu maanaam dëgg du ñaar dëgg benn la te dëgg gi dëggug yàlla la yaakaar naa vidéo bi ñu def fan yi di wax ci wàllu koor képp ku ko déglu te yàlla dogal dëgg rek ñor la képp ku ko déglu te yàlla dogal yàlla rek ñor la soo ko dégloo soo doon pratiquer leneen lu wuuteeg li yàlla di jàngale yow sa bopp di nga xam ne man kat lañu ma jàngaloon ma donnoo ko ci samay baay ak ci samay maam loolu kat ndekete bokkut ak li yàlla jàngale te nit ñi dafa am lu ñu dul bàyyi xel yàlla ay mbiram dafay lu leer njàngaleem doon lu leer su ngeen demee ci alxuraan day wax ne maanaam ñiy weddi suñ leen di wax ne leen waaw yéen tee ngeen a topp li nga xam ne moom la yàlla ji wàccee lu ñuy tontu mooy ñun lu ñuy topp mooy luñ miinee ci suñuy bàyyi suñ borom tegal leen ci ab laaj donte seen bàyyi ya xel wuñu woon te gindeeku wuñu woon donte seen bàyyi ya xel wuñu woon te gindeeku wuñu woon yàlla day wax na wa iza qiila lahum ittabi'u maa anzala allahu xaalu bal nattabi'u maa alfayna alayhi abaana mu teg ci aw laaj awalaw kaana abaa'uhum laa yaqiluuna shay'an wala yahtaduun ndax ay nit dinañ mën a maanaam dinañuy jëf dara te duñ conscient ci li ñuy jëf ne lii kat dëgg-dëgg du njàngaleem yàlla ndax loolu lañ fi fekkoon ñu indil leen ay téere ñuy jàng téere yooyu ñu di ci jàngale loolu ñoom it ñu gëm loolu di ko jàngale transmettre ko seeni njaboot ñoom it di ko transmettre seeni njaboot ñu jàpp ne loolu mooy li wér te fekk ne loolu wérul beneen bu mu wax ne wa iza xiila lahum ittabi'u maa anzala allahu ñu ne xaalu bal nattabi'u maa wajadna alayhi abaana mu teg ci awalaw kaana shaytaanu yad'uuhum ila azabi sair mu wax leen ne leen waaw te yéen su ngeen waxee ne leen waaye yéen te ngeen a topp lu yàlla ji wàcce ñu ne ñun daal li ñuy topp mooy li nga xam ne ci lañ fekkoon suñuy bàyyi da ngeen fekkoon seeni bàyyi daan wooree ni ngeen daan wooree yeneen ngeen ñëw di wooree noonu ñu ne leen yàlla kat li mu jàngale bokkut ak loola ngeen ñun daal ci loolu lañ fekk suñ bàyyi suñ borom teg ci ne awalaw kaana shaytaanu yad'uuhum ila azabi sair donte sheytaane da leen di woo di leen jëmale ci dumaay safara dumaay sair ama donte sheytaane da leen di woo di leen jëmale safara kon lii moo fi nekk joxoñub yàlla ak joxoñub sheytaane joxoñub yàlla mooy ab téeréem di ay waxam te yàlla dafa wax ci alquran ku dem surat 7 suratu araf lu commencé aaya 1 ba aaya 3 kenn ku ci ne lépp lu ñuy wax référence yi dinañ ko dugal kenn ku ci ne mën a dem vérifier ko boppam yàlla wax yonent bi ne ko alif lam mim sad kitaabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu li tunzira bihi wa zikra lil muminin yàlla nag teg ci ab ndigal bu jëm ci ñi gëm muy ittabihu ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabihu min dunihi awliyaa topp leen li ñu wàccee ci yéen mu tukkee ci seen borom te bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay mu ne waaye néew na li ngeen ni xalaat wala néew na li ngeen ni fàttali topp leen li ñu wàccee ci yéen mu tukkee ci seen borom te bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay te lañu wàccee ci ñun mu tukkee ci suñu borom moom la wax ci ñaareelu aaya bi kitaabun unzila ilayka ab téere la ñu wàccee woon ci yonent bi téere boobu la yonent bi jottali téere boobu la yàlla wax ñi gëm ne nañu ko topp te buñ topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay
kon ku topp lu dul téereb yàlla di ko def wéeruwaay na la leer ne doxoo ci ndigalul yàlla donte loolu lañ la jàngaloon donte loolu nga doon woon ci say maam ak lu mu mën a doon na nga xam ne ku mu mën a doon ku ne kii topp lu dul téereb yàlla ci diine yàlla doxul ci ndigalul yàlla mu nekk lu leer te téereb yàlla booba moom kenn képp la leen yàlla di laaj ëllëg yonent bi moom ci boppam ay waxu boppam bokkul sax ci diine ji ay waxu yàlla da daan jottali looloo ko tax a doon yonent moom ca boppam ay waxu boppam yàlla du ko laaj kenn ëllëg rawatinaa ko waxu keneen ku mën a doon nag ay imaam diw nee naag sëñ diw nee naag yooyu yàlla du ko laaj kenn ëllëg kenn ëllëg te loolu yàllaa ko wax mu nekk lu kenn ku ci ne mën a vérifier dem leen surat 43 aaya 43 ak 44 yàlla yonent bi la ko waxoon ne ko fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqimin wa innahu la zikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusaluun jàppal ci li nga xam ne moom lañ wax yu mu jëm ci yow ne ko yow kat yaa ngi ci yoon wu jub wi ne ko loolu kat ak fàttali la ngir yow maanaam yow loolu fàttali la ci yow ak saw nit te it dañ leen koy laaj kon yàlla leen képp la ñuy laaj muy ab téeréem du ñu laaj leneen ëllëg te téere boobu li yàlla wax yonent bi ne ko wa innahu la zikrun laka wa li xawmika ne ko loolu kat fàttali la bu wér ci yow ak ci saw nit nitam ñooñu ña koy tuddoo ñu ca bari dañoo gàddaay fàttali googa te ëllëg bis penc suñ borom moo ñu nettali wax ne la nga xam ne dañ ñëw te li nga xam ne bis penc lay xew yonent bi benn jàmbat képp la fa def mooy aw nitam gàddaay gu ñu gàddaay alquran ji kenn ku ci ne mën na koo vérifier surat 25 aya 30 mu wax ne waxaala rasul ya rabbi inna xawmi yattaxazu hada alqurana mahjura ndaw li ci boppam moo wax ne yow borom bi samaw nit kat gàddaay nañ alquran ji mu nekk lu leer kon nag wax dëgg yàlla lii moom képp ku bëgg dëgg te bëgg a jëriñu demal nga vérifier ko sa bopp kii laaj nag ci wàllu waxtu ndogu lu leer la li yàlla jàngale bi mu wax ne ci surat 2 aaya 187 ci biir aaya ba ne wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytul abyadu min alxaytil aswadi min alfajri mu teg ci ne summa atimmu siyaama ilal layli waxtu xëdd ci boppam mu ngi yem ci su fajar gi xaree xam nga fajar moment de transition la entre guddi ak bëccëg waxtu la woo xam ne du leer du lëndëm comme ni timis di mel waxtu fajar noonu lay mel waxtu fajar nag waxtu wi muy tàmbali mooy soo xoolee ci horizon bi wax su fajar gi xaree rek foofu la waxtu fajar tàmbalee foofu la ñuy arrêté lekk soo arrêté lekk nag ginnaaw gi ci ngay dem jàpp ji julli ji loolu mooy li nga xam ne moom mooy li yàlla jàngale su fekkee tamit ci wàllu ndogu yàlla waxul jant bu so yàlla waxul timis yàlla lu mu ci teg mooy summa atimmu siyaama ilal layli topp ngeen matal koor gi jëm guddi gi nga xam ne guddi gi mooy arrivé bi lii nag li muy wane mooy li ngeen yàgg a jëf yépp ci koor su ngeen delloo ci alxuraan da ngeen di fekk na kon wérut kon la ngeen daan jëf ca la jiitu dara wéru ca képp koo xam ne nag yaa ngi ragal di sànq say jëf fexeel ba la nga doon jëf nga jug ci te dëppook li yàlla wax ndax lépp loo jëf lu wuuteeg li yàlla wax soo ci yaakaaree ak payit da ngay tardel sa bopp kenn du la ca fay dara say jëf ngay sànq say coono ngay yàq di xiifal te du la amal benn njëriñ kon yàlla li mu wax ci koor waxtu wi ñuy ndogu mooy su jant bi sowee ba timis dugg timis mooy shafaq timis gi nag su maasee mi marax gi su maasee ci la guddi di dugg ndax marax gi mi crépuscule gi maanaam moom it ni fajar mel ci diggante guddi gi ak bëccëg gi moom it noonu la mel ci diggante bëccëg gi ak guddi gi ndax ñoom ñaar ñëpp crépuscule dañ leen tuddee sax crépuscule du matin ak crépuscule du soir nga xam ne waxtu wi nga xam ne guddi gi ak bëccëg gi ci li ñuy duggalante nga xam ne du leer du lëndëm waxtu woowu la ñuy wax fajar waxtu wi nga xam ne it bëccëg gi ak guddi gi ci li ñuy duggalante nga xam ne du leer du lëndëm waxtu woowu mooy timis timis googu nag su maasee ci la guddi di nga xam guddi gi ci lay tàbbi ci waxtu woowu maanaam ci la ñuy ndogu ku mu soob nag am na ay lu mel ne ay application yoo xam ne dañuy topp jant bi 24 heures sur 24 am na ci bu tudd de sun comme ñu wax le soleil en anglais su ngeen ca demee loolu di ngeen ko mën a gisal seen bopp macha allah sant yàlla jërë ngeen jëf asalaamaaleykum